Lamp Njàmbur ku jox sama nag Sëriñ Daaru Asan la boo tax na boo delloo ci Sëriñ Moussa Lamp Njàmbur da nga ko fekk ay way yoo xam ne Sëriñ Daaru Asan moo ko bind delleel ko ku baax ki Xaadimu Rasuul ndax ak kóllëre bu ñaari jëm yooyu amoon képp koo xam ne bokkal nag moom ëttub Seexul Xadim moom Sëriñ Daaru Asan wëllëre woon nga ma ndax yéen ñaar yéen a bokk bëgg-bëgg muy luy jëmale yoon wi kanam ba tax na mën nañoo wax ne képp ku bokkoo nag Seexul Xadim xaritam nga yar ak jàngale boobu mu nekkoon dafa nag ñu bëree bëri moom ci aw nekki na moom Sëriñ Daaru Asan ñu mën cee ràññee Sëriñ Ibra Ngoone Njaay ak Sëriñ Masamba Ummi ak Sëriñ Moustapha Kan astafurlah Sëriñ Masamba Kan mi way juru Sëriñ Moustapha Kan Sëriñ Modou Gueye Njobb Sëriñ Ma Gueye ci dëkk ba ñuy wax Ngéyel Sëriñ Ma Pend Diop ca Daaru Diop di way juru Sëriñ Sam Diop Sëriñ Ibrahima Mbeng Sëriñ Abdoulahi Gueye ci dëkk bu ñuy wax Tagar Sëriñ Mabay Sëriñ Mor Sall Gànna Sëriñ Modou Absa Ndiaye ba tey ci góor yàlla yi nga xam ne Sëriñ Daaru Asan defal na leen ñu mën cee ràññee Sëriñ Ma Penn Cissé Ndiaye Sëriñ Ale Daaru Ndiaye Sëriñ Kala Sey Sëriñ Abdou Marema Ndiaye ak Sëriñ Bay Waay Jur Ndiaye góor yàlla yooyu lañ ci ràññee yi nga xam ne Sëriñ Daaru Asan defal na leen ñuy defaree ndax xamuñu ñëpp mais ñooñu la nga xam ne ñoom lañ ci ràññee ñuy di jàng ak di jàngale di yar di bay lépp lu ñu yor jox ko sëriñ bi moom Sëriñ Daaru Asan ba tax ndimbal li ko suñu borom defal bokk na ci yoonu murid ku tudd seen tur ñu xam ne taalibe Sëriñ Tuubaa la te ci rek jàngale képp la saxoon moom laata muy génn àdduna defoon na ndénkaane bu am solo lool jëmale ko ci ak njabootam jëmale ko ci murid yi jëmale ko surtout ci ay xaritam di leen xamal ne képp koo xam ne gistoo ko nga ba ak njabootam na nga tàggoog moom léegi nii bala moo génn àdduna ndax boo ko gistu ba ak njabootam la nga doon wax ci ak xarit nekkul ci yow di leen xamal ne na ngeen booloo tonos ci benn buum ndax aw say wuñ takk ci benn buum kenn mënu ko damm te tàggale woo ko bu leen tàqale koo rek ku leen jéem mënal leen te ku leen yilif sañal leen ba tax ne loolu lañ bàyyi woon xel la ci atum 1998 la Sëriñ Mbàkke Awa Ndiaye nekkoon xalifa Sëriñ Daaru Asan waxtaan ak njaboot ak Sëriñ Daaru Asan ci booloo gu leen Sëriñ Daaru Asan digaloon ci la njëkk a boole màggali Daaru Ndiaye gépp mu doon benn ndénkaan loo xam ne Sëriñ Daaru Asan moo ko fi bàyyi woon moom Sëriñ Daaru Asan mi ngi génn àdduna ci feebar bu ko tëral ci dëkk bii nga xam ne moom la mujjee gor di Touba Ndiaye ci atum 1921 ca 1924 ci la génn àdduna ginnaaw bi mu génnee àdduna ci suuf soosu di Njàmbur di dëkk boobu ñu mujjee gor ci atum 1921 di Touba Ndiaye moom nag maa nga fekk kama yaakaar di Seexul Xadim ku ñu wax Ndiaye Essa Gàllaay bu ma jumul moom la njaboot gi yónni woon ngir mu dem ci Seexul Xadim di ko xamal ne kat sa taalibe ba Sëriñ Daaru Asan génn àdduna laataan daay kooku ñu yebaloon di egg ci Seexul Xadim mi ngi doon xamal ne ñu nekk ci njaareem ndax ku jógee ci Sëriñ Daaru Asan ñëw fi bi sëriñ ndaw loolu njabal bi mu eggsee di ko xamal Seexul Xadim ne ko sa taalibe boobu di Sëriñ Daaru Asan génn àdduna Seexul Xadim mi ngi koy xamal ne yëg na ko ci ay yëgin yoo xam ne ñett li bi daf maa wóoru lool ci la wax ne ñu indi ko Touba yónni jàmbaaram ji borom mbaa yàlla ji di Sëriñ Amar Diop ne ko demal Touba nga wax sëriñ Mbàkke Buso ne ko ba Sëriñ Daaru Asan Njaay moom ñëwee mu taxawu ko te jullee ko te jébbal ko boroom ca watu guy ga ne ko baagi na nga xam ne Sëriñ Mbàkke Buso ne ko ku suñu borom gërëm a ngoogu ku rasulullaahi gërëm a ngoogu moom Seexul Xadim kum gërëm la wax nañ ne Sëriñ Mbàkke Buso moo ko taxawu jullee ko ak seede yooyu nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa seede woon ca moom ci taalibeem bii di Sëriñ Daaru Asan